salaamaaleykum nuyu nañ leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax ñi ñuy topp suñ seen bii di seen Amso TV officiel technologie en wolof ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax di wax na rek yow mii di nu seetaan bi dee gan nga abonné noonu te nga bës cloche de notification bi bala ngay bañ di manqué sunu yeneeni vidéo dañu ñëwaat ak yow si beneen nouvelle astuce rek naka ngay augmenter sa RAM am espace augmenter RAM espace nga augmenter ba sa RAM am espace bu bëri loolu naka nga koy defee RAM nag dina waral téléphone di gaaw ak yooyu en plus mu am espace day baax si téléphone bi bu baax a baax naka nga koy def ba augmenter ka si RAM nag am na si téléphone yëpp nag waaye loolu nag pour nga mën ko am nag da ngay des sa téléphone day nekk version 10 wala 11 Android 10 wala 11 waaye ñu xool suñ téléphone waaye ñu cliquer mo téléphone plus ñu ñëw version de Android moo nekk version 10 waaye wala tamit mu nekk version 11 am na yu si nekk version 11 mais version 10 bi moo si gën a bëri plutôt Android bi pour nga mën a am ngay augmenter sa RAM espace pour nga mën ko am boo xoolee léegi muy nekk Android 10 wala 11 rek waaye léegi dañuy génn ñu ñëw wan leen dem Play Store wala application bi nga mën a am pour nga mën augmenter sa RAM espace nga augmenter ka ba mu am RAM loolu naka nga koy defee day ñëw génn ñu dem Play Store ñu wan la application bi waaye ñu génne ñi ngi fii léegi dañuy xool suñu Play Store ñu dugg si ñu wan la application bi nag nga koy amee si biir Play Store plutôt ñu dugg suñu Play Store moo nekk nii léegi bu ñu duggee suñu Play Store nii nag lañuy def day ñëw barre de recherche de application bu ñëwee barre de recherche de application bi da ngay def S majuscule nga def W nga def AP automatiquement rek application bi daf lay générer wu ni si kaw cliquer si te application bi en plus application bu fiable la waaye moo nekk noonu waaye yaa ngi gis application moo nekk noonu application bu fiable la te en plus nit ñi ngi ko utiliser bu baax a baax millions de personnes ñi ngi télécharger application bu waaye avant ñu génn léegi ñun nag application bi télécharger nañ ko pare naka la ñuy def dañuy def ouvrir ñu ibbi application bi bi application bi la ñuy def créer ñu bës patienté bàyyi mu ñëw enfin ñu patienté bàyyi mu chargé wu mu ñëw ñu doog ibbi application bi la moo tax il faut nga patienté 30 secondes rek mu ñëw il faut mu autoriser wu ba pare ñu si doog a mën a liggéey application bi waaye ñu patienté application bu fiable nag ngay def ba augmenter sa RAM am espace souvent parfois day xaw a occuper sa téléphone bi ba jël si espace bu bëri parfois tamit ni nga augmenter RAM bi tamit ba mu am espace bu bëri da siy baax foo ñu patienté bàyyi mu ñëw avant ñu patienté rek ba temps tamit ñu dagg ko bam ñëw ñu continuer voilà léegi gis nga moo ngi nii ñëw na léegi bu ñëwee nag daf lay laaj sa benn compte nga ajouté ko si léegi dañuy jël suñu benn compte ñu ajouté ko si def ok ajouté nañ si suñu benn compte léegi buñ si ajouté suñ benn compte la lañuy def dañuy xool suñu stockage ba xam
fa la toll boo xoolee suñu stockage moo nekk nii 1,5 giga moo nekk suñu stockage di ci RAM bi te dañoo war a augmenter les RAM. waaye ñëwaat fii ci application bi ñëwaatee ci application bi nga cliquer fii mu defal la chiffres yi waaye bu la neexee def 2000 giga en plus wala def 3000 gigaoctets waaye baa ñu def 2000 waaye ñu def 2000 waaye 2000 gigaoctets nga def ok waaye nga patiente ma scanner un peu de temps waaye yi nag am na ay payant mais chargé nañu payant bi jëluñu ko waaye ñu def ok xoole yi yëpp ay payant la pour nga am ay giga RAM nga mën ka te mais loolu ñun taxu ñoo jug ok ñu def ok automatiquement boo xoolee RAM bi fii yokku na mi ngi nekk ci 77%. boo xoolee fii yu bari day am ay payant moo ñun defuñu payant day laaj ay payant faa ñu patienté woon mi ñëw expliquer leen mu gën a leer. boo xoolee bii mi nekk 500 1000 2000 te yëpp ay payante la. voilà lii la leen andiloon daal nekk ngay augmenter sa RAM rek voilà j'espère que ne gars yi astuce bi leer na fekkente ne yow mi seetaan ngan nga suñ seen nga abonné te nga bës cloche de notification bi bala ngay bañ ci manqué suñ yeneen vidéo